alhamdulillahi rabbil alamin asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki xaddis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la am ku ñëwoon di ko laaj ab laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tontu ko lii mu ko tontu te mooy waa ji def ko ne yaa rasulallah ayu nnaasi ashadu balaan fa qaal al anbiyaau summa allamsaalu fallamsaalu yubtala rajul ala xasabi diinihi maa yabrahu albalaau bilabdi xata yutrakahu yamshi ala al ardi wa ma alayhi qatia. waa ji dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ayu naasi ashadu balaan, ana kan ci nit ñi moo ëpp nattu, moo gën a tar ay nattu, moo gën a diisle nattu. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tontu ne ko al anbiya yónnant yi de ñoo gën a tar nattu, ñoo gën a diis nattu. su mel lamsaalu topp ñi sës ci yónnant yi fal lamsaalu topp ñi sës ci ñooñee. daal ne ko yubtala rajulu ala xasabi diinihi, nit ku nekk sun borom dana la nattu kéem sa gëm yàlla ak sa diina fi mu yem, sa nattu noonu lay toll. maa yabrahul balaau bil abdi, ak nattu moom du dëñ mukk ci ab jaam xataa yutrakahu yamshi alal ardi, ba dee su ko bàyyi muy dox ci kaw suuf, wa ma alayhi qatia, te du am benn gàkk-gàkk, benn ñaawteef. ñu mën a jàngee ci xaddis bi ne bi waa ji laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ba nattu moo gën a diis, kan moo gën a diis la nattu ci nit ñi, rasul sallallahu alayhi wa sallam daf ko ne ko yonent yi ñoo gën a diis nattu, ñoo gën a tar nattu. topp ñi gën a niru yonent yi, topp ñi gën a niru ñooña, maanaa daal yonent yi ñoo gën a tar nattu, ñi sës ci yonent yi muy seeni saxaaba ñoo gën a diis la ay nattu. ginnaaw saxaaba yi borom xam-xam yi nga xam ni xam nañ yàlla, gëm nañ yàlla, gën a ragal nit ñi yàlla. ku la gën a ragal yàlla gën la xam yàlla, gën la jege yàlla, gën la diis ay nattu. kon nitu yàlla yi nga xam ne ñoom la ñu tuddee xaritu yàlla, ku la ci gën a doon xaritu yàlla, yàlla gën koo teg ay nattu, ndax noonee lay xaritoog nit. mu daal ne kon mu ne nit dey fi diinaam toll rek nu toll noonee lañ koy nattu. sa gëm yàlla fu mu toll sa nattu noonu lay toll. moo tax yàlla tegul kenn loo antanul, lu mu teg waaye lu ne antan nga ko, ndax fi sa diina toll, sa gëm yàlla toll, sa nattu foofu la toll. kon bu diisee rek sa gëm yàlla rëy, bu diisee rek kon dangaa jege sa borom. waaye it lum diis diis am na ñu la gën a diisle, lum metti metti am na ñu la gën a metti le te ñoo la gën. te loolee mooy doon njëg gi tax ñu mën a dëkk ak seen borom. kon nattu kenn waru ko jooy. mu ne nag natt du bàyyi jullit bi, natt du bàyyi ki gëm yàlla, feek demul ba nattu yi di ko raxas di ko raxas di ko raxas ba mu set wecc, bakkanam laab, ruuxam sell, dootul ànd ak benn ñaawteef, natt du la bàyyi. te nag ñu xam ne comme nit mënta denc ak ñaawteef, te bul ko yàlla dindiwul fii, jéggalu la ko fii, daf la koy mbugalee keroog yemul xiyaam. bu fekkee nag nattu yi ñooy fomp ñaawteef yi ak gàkk-gàkk yi, kon ndax nit war na koo mën a daw, ndax nit war na koo mën a bañ, ndax nit war na koo mën a jooytu, ndax du mooy li gën ci moom suñ borom mbugal la ci àddina balaa mbul lay mbugal àllaaxira. kon nag bari na lu nit di jooy fekk na waru ko woon jooy. tey nag booy xool ñi ci sa kanam te gën la jege yàlla, nga gis li leen yàlla teg te xaaj bi yàlla tegu la ko, kon saa su ne da nga war a dëkkee sant yàlla. kon nag mbir yaa ngi noonu, ñu ñaan yàlla sàmm ñu sunu diina ak sunu liimaan ba bu ko dara yàq. asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.